leen ma noppi daay wax man lu baax tarafet jàmbaar ji buy jëfitam waykat bi sañ di jotal Cheikh Abdoulaye Lahat. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi fii ci kër Cheikh Abdoulaye Lahat ñoo ngi fii ci doomam ji Serigne Sidi Mbakkeem Cheikh Abdoulaye ñaan yàlla sama borom guddal fanam tamay ko wér mu jël ndigal nag ca magam ja xaritam ba soppeem ba Cheikh Sidil Maxtaar mi nga xam ne mooy Serigne Touba tey waaye nag doyloo Serigne Sidi lool ci boppam ak njaboot gi jël dëkk bi dénk ko lu waral jotaay bii nag ci pàkk bu sell bii nga xam ne ku sa bët ma sa xong boo jàkkaaroo Cheikh Abdoulaye bët ba weex na tal te dootu xong kooku mooy Cheikh Abdoulaye yàlla nañu ko Serigne Touba fayal bisum jàmbaar jooju kenn du ko fàtte yokkum jumaa ji Cheikh Abdoulaye bibliothèque bi Cheikh Abdoulaye wasarut bi Cheikh Abdoulaye daare kaanu Cheikh Abdoulaye ku dugg Touba jàkkaarloog jëfi Cheikh Abdoulaye baa nga gëmm boo xippee jéem ci boo fi bàyyee ku baax loo fi bàyyi du ràpp du raaf du réer Cheikh Abdoulaye Mbacké dem na waaye bàyyi na fi ku baax muy Serigne Sidi kon nag Mbacké ñu ngi ñaan nga yàgg te wér Cheikh Abdoulaye nag bisam ñëpp xam na ko le 28 juillet bii nu nekk di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor yi Serigne Sidi bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn xam naa da koy soññee di ko waaye kenn fàttewul Cheikh Abdoulaye ku déglu rajo yi déglu band yi dafa mel ne tey la Cheikh Abdoulaye di wax ak ñun moo tax kenn fàttewul Cheikh Abdoulaye jëf na ba fi bind nañu gis waaye wax nañu dégg kon nag ñu ngi ñaan Mbacké nga yàgg lool te wér yàgg koo woote ñu yàgg laa wuy si bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaamu ala rasulillah ma ngi sant suñu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di wax jërëjëf Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñëw na ñu nuyu ci suñu kanam sang bi nu teg suñu waajur muy Serigne Sidi moom Cheikh Abdoulaye Lahat li tax ñu toog fii mooy ci kaddu Cheikh Sidi Mokhtar yàlla leen fi yàlla yàggal wéral leen amiin moo ne yabalaat ñu ñëw ci woote jàmbaar ji nga xam ne fàttali la rek waaye kenn du ko fàtt ci jëfam ci ay waxam aw doxinam ak melakaan bi nga xam ne moom la ko yàlla melaloon te ba nag moom mi jógul ci tànk yooyu kon bis boobu lañ yabal ñu ñëw fi ngir woote ko woote bi nag dafa am njëriñ yu bari yu ci nekk des na ko wax des na ko waxaat mooy jëmm ju mel noonu ak fi jamono toll ak lim jëf ci jamono war na bu accepté ñu fàttali nit ñi kan mooy Cheikh Abdoulaye Lahat ak la ca way juróom bu tedd wa waxoon loola du fi jóg mukk ndax li fekk yéen a ngi julli di tari Fatiha loolu du fi jóg mukk kon bis boobu la ñuy woote bis bi nag lamb na njëriñ yu bari mooy képp koo xam ni bëgg ngaa am ci la nga xam ni ku tedd ko waxal na ko ci moom fu bisam dëkkatee dana la jaral jóg ñëw fekk si ko fi ñu koy defee muy Touba soo ko mënul nga yeble soo ko mënul nga yéene te fi ñu koy defee nga fekke ko kon bis boobu mooy ñëwati ñuy ñaan sëriñ bi nga xam ne moo ko jiite muy sëriñ Sidi mu ñaanal ci daraje yi borom bis bi ak bis bi yàlla def ci Sénégal jàmm defal ko mboolem taalibe yi ndax réew mi toll na foo xam ne soxla nañ jëmm ju mel ni Cheikh Abdoulaye ñu koy fàttaliku di ko waxtaanee di wane jikkoom kon sëriñ bi lii la war nañ ko wax tey ñaan sa borom taasuñu ci barkeem nga ñaanit nawet bii nga xam ne moom la jublu yàlla def ci tawfiq ñu fekk ko te tal ko am na ko mën na ko joxal Sëriñ Tuubaa kon ñu seen loxo ngeen ñoo leen koy ñaan ñu ngi ñaan ñaan ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi yéen wëlëre yi yéen am di jàmm yi yéen xarit yi ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa yi toog ci Serigne Sidi Mbacke yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko amiin nuyu bi nga xam ne nag ñu ngi ko tudd suñu biir xol nuyu bu teey ak seen i ndokk lépp ñu ngi koy jëme ci yéen ginnaaw loolu nag damaa digal moo wax ni bis bi nga xam ne moom mooy bis bi gën a rëy fi moom mooy bisu Cheikh Abdoulaye Lahat bi ma ubbi ko wax ci tuuti itam ay kàddu ci Cheikh Abdoulaye Lahat ñu ngi koy def nag ci ndigalul kilifaam di xaaritam di magam suñu Sidi Mokhtar yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko yàlla ngeen ko yàlla boole te boole ko bokk yëpp léegi nag sëñ Abdoulaye bis la bisam bi bis bu rëy la ki nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa di suñu yaakaar tey ëllëg moo njëkk a màggal bis bi yaakaar naa li may wax maa ngi koy wax yéen a ma gën a xam kon nag moom nii jëm moo tax mu tànn bis bi nga xam ne moom la sëñ bi màggal ma bis bi ñëw jamono moom itam di ko màggal yàlla na ko yàgg def lool ñu ngi ciy woo nag ñëpp wëllëre yi ak bokk yi ak am di jàmm yi ak xam yëpp day ñaan nag ñu dugg ci bi samara yi ñu génne ci alhamdulilahi rabbil alamin te jëf ji ñu ci def nag yàlla daf ko ay leer kawe njot joxoon la ko sëriñ bi loolu la ma digaloon ma wax ko ubbi bis bi rek xamal leen ni nga xam ne moo waral bis bi ak xamal leen ni li muy màggal gi tam ñu ci woo ñëpp bàyyiwul kenn mu ngi ko def tam ci ndigal lu kilifaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokk jullit yi ki taalibe yi ñu ngi leen nuyu ci suñu turu kilifa sëñ Sidi bu Cheikh Abdoulaye Lahat di leen yëgal nag bisu sëñ Abdoulaye Lahat muy koo xam ni ñëpp xam na ko te kenn du ko fàtte ndax dafa dimbale ñëpp mooy jëmm ji nga xam ni mooy yee taalibe yëpp ba ñëpp yow ba tax kenn du nelawut mu jox leenu fit
ba kenn ragal tut kooku nag bisam dafa jublu si te ku ne xam ne ak bëggam mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla loolu la fi nekkee woon loolu la digaloon taalib yëpp ba ñëpp nekk ci kooku nag su bisam ñëwee kon war na kenn ku nekk nga laxasaayu takku te jëm ci lu koy jagal muy benn ci wax wala ci jëf ndax sëñ Abdou Lahad taliwul dara mën na lépp waaye nag dafa waxoon ne ku liggéeyal sëñ Tuubaa taalib yi lay fay te moom liggéeyal na sëñ Tuubaa kon nag taalib yëpp war nañu koo fay ñi ngi ñaan ku fi teew suñu borom faj saajo ñi ngi ñaan sëñ si di nga yàgg fi lool yàgg njaboot gi yëpp te yàgg koo def te yàgg ci am ngërëmu sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu nuyu ñëpp nuyoo bu gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi fas yéene yëkkati suñu kàddu nag ci ndigalu suñu sëriñ bi toog ci suñu kilifa muy sëñ Sidi Mbacke xalifatu Cheikh Abdoul Ahad mu jëm ci bisu fàttali ak bisu ñaan bu jëm ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Cheikh Abdoul Ahad mi ñu koy defal nag dafa waxoon ni fii maa ngi fi nekk sëñ Touba la fas yéene nekkal loolu moo ko waxoon nekkal fi sëñ Touba nag mooy nekkal fi doomi aadama yëpp ci lépp lu leen di jariñ seen adduna ak seen alaxir nekkal fi tamit umma islamique bi yëpp waaye lépp jaare ko nag ci tariqatul muridiyya kon ñoom bis bi seen bisa amuñ ci xejj ak seen kii ñu koy wooteel nag képp ku musaan ñëw fi moom dana la teral teraanga joo mën a laal waaye tamit dana dundal sa ruux ci sëñ Touba ak ci lislaam tamit di daggee ay xol wala di nàmm ay xol te di dundal yeneen ruux kon képp ku fi ñëw yàlla na nga taseeg loolee ci bis bi tey la cay dolliku mooy damay baamuwaare wax ni lislaam ji la fi nekkal ndax sëñ Tuubaa ci bopp dafa waxoon ni yaa saa'ili an ay diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al mustafa yow mi may laajee ban diine laa war a jàpp di ma tànnuloo la ma lay joxoñ mooy diine lislaam rek ndax man ci laa nekk ni nag lu mu nekk di ca woote ku ñëw mu xeetal la ca kooku nawloo na la safoo na la kon umma islam yi am nañ ci wàll bu dee bokk yi nag moom yàlla dañoo booleeg ñoom te bam ñuy boole ñoom tàgguwuñu moom ñu bokk sëñ bi wala ñu bokk ñëpp rawatina ñu bokkal sëñ bi bi ñu yàlla booleeg ñoom dañoo tàgguwuñu dañoo boole kon nag ñoom bu lañ waroon mooy di ñëpp ñu saafonte ñoom yëgal leen ko xam ni seen yëfa waaye nag comme que loolu mënta am ñoom bu ñu yëgee rek ku nekk xam nga la ci sawaruka la ca dool gi nag muy taalibe yi nag moom borom bis bii lim daa wax rek daana wax ni yéen taalibe yi yéen ay waa kër gi bu ngeen fi bëri woon tànk kon kenn du fi jaar kon loolu nag doy na teraanga sëkk ci diggante sëriñ akub taalibe kon ñoom seen bisa ngoog fa may tërale samay kàddu rek mooy di woo wëllëre yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ak yaakaar naa daari kaamil ni ñu ko daa waxee ak yëpp it seen bisa kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa sëriñ Sidi Mbacke yàlla na ko suñu borom yàggal ba yéene yim am ci liggéeyal sëriñ bi mu àggale ko di woo mbooleem ku yaakaar sëriñ Touba mbooleem ku sëtoo ci mahmaaram sëti sëriñ Modou Moustapha ba ci sëriñ Mourtala ñi ngi leen di woo soxna Fatija ba ci soxna May ak mbooleem seex sëpp ak mbooleem taalibe yëpp ñi ngi leen di woo ci bisub sëriñ Abdoul Ahad bi di leen yëgalit conférence bii ñu baaxoo amal bu ñu nee ginnaaw suba la màggal gi tolloog la 26 doon ñaar fukki fan ak benn di ci woo mbooleem fub daayira nekk di leen woo ci bis bi di leen xamal ne bis bi seen bis la ñoo ngi sàkku ci mbooleem daare alquran yi ak mbooleem kuréeli xasida yi bisub sëriñ Abdoul Ahad alquran ak xasida ci war a jiitu ku dégg appel bi nga tàmbali sam njàng ba bis bay ñëw sëriñ bi ñu ngi ñaanal képp ku teew ci bis bi say tànki ñëw ak dellu ga lépp nga dajee ci ak ngërëmul sëriñ bi waaw bis bi nag conférence bi tudd nañ ko sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu Xaadim Rasul ñi ngi koy yëgal ñëpp ñi ngi jégalu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu waaye ñu siyaare sunu sang bi toog sëriñ Sidi Cheikh Abdoul Ahad di ko ñaan yàlla mu yàgg fi te wér lool li mu yéenee liggéeyal waajuram yëpp yéene ko liggéeyal maamam di tedd ja yàlla may ko wér ak fan wu gudd mu def ko nam ko bëgge ci bakki sëñ Tuubaa maamam ñu ngi yëkkati kàddu nag ci turu mboolem ku ñu tudde sëñ Abdoul Ahad di leen fàttali bis bi nga xam ne nun day fàttali gi nun noo waroon a jóg nun laxaat yi gox yëpp ak gox-goxaat yi ñu dem fa fàttali leen ndax tur wi ñu yàlla def ñu méngoo ko mëneesu ko koo fay xanaa di ko ñaanal yàlla rek te di ko dundal mbiram ak fonk mbiram abadan moom nag kuy fàttali ci moom da nga junj rek ci lim daan digle daan ko def moom musu wooteel dara boppam lépp lu mu mos a wax yàlla moo ko tax a wax ab yenentam moo ko tax a wax Sëriñ Tuubaa moo ko tax a wax ab liggéeyam moo ko tax a wax daf daan wax ne ay alxuraan yëpp de bi mu ci gën a dëppoo ale ak dundam te fas yéene di ci xëy di ci gont mooy li suñu borom di wax ne wa man ahsanu xawlan mimman daa ila llaahi wa amila saalihan wa qaala innani min almuslimin wala tastawi alxasana wala sayyi'a idfax billati hiya ahsan fa isa allazi baynaka wa baynahu adaawa
ka annahu waliyun amin ci la tënku woon moom la doon digle li yaatu lépp tam yaatal ko ci loolu la ko ajoon jëfam jëpp tam ci loolu la ko jëfoon nit nag sa moroom doomu aadama rek waxuma ak sa nga utal ne moom bu la lebalee loo ko mënta fay te am bisam war ngaa jéem a fay njëkk nag njëkk rek koy fay ndax suñu borom mi ngi wax ci suuratu Rahmaan ne fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan waaye hal jazaa'ul ihsaani ilal ihsaan njëkk rek koy fay njëkkul bis nag jàpp naa ne bokk na ca yett yii mooy ñaan ca borom bis ba ñaanal ko yàlla ñëw ca bis ba ziyaare ko fa yàlla teg comme tooge jotaayam jëf ca jëf ju wér ca nga jum lu wóor ne feeñ nga ci bis bi loolu maa ngi koy fàttali ñëpp di ci woo ñëpp di ci soñ ñëpp seex si nga xam ne ñoom la seeni waajur joxe woon ci kër gi ñuy doomi kër yu mag yëpp doomi kër gu ne boo fi ñëwee fekk ko fi sëriñ bi rek moo ma sa am ci daara Touba Belel jee daara joo xam ne ña fa nekk ñëpp benn askan la ñuy sant Mbakke ak daara joo xam ne ña fa nekk ñëpp doomi seex yi Sëriñ Tuubaa yi lañ kon ñooñu seen bis la ñu ngi leen koy soññ ngeen baal ma ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bu ma jégguloo di siyaare di jéem a teg ci wax ji sama doomi sëriñ yi fi jiitu nga xam li matoon a wax lépp wax nañ ko li ma ciy dolli ab soññee rek lay doon tuuti sëriñ Abdou Lahad dafa am lu ko Sëriñ Tuubaa jagleel loolu mooy ku tudd sëriñ Abdou Lahad da nga tudd alxuraan ndax yeesal gi mu yeesalaatal sëriñ bi ci alxuraan ñëpp teg nañ seen bët kon bu ak màggalam ñëwee képp ku yëngu ci alxuraan ak foo ci yëngoo day mel ne yow sax màggal ñëw na waaw ci biir loolu sëriñ bi nee na fu fi daaree kaamil nekk mi ngi lay soññi nga taxaw ci sa kem kàttan na nga ci daa taxawee fépp foo xam si ne kuréelu xasida la fuñ fi nekk ci réew mi ak bitim réew nga taxaw ci na nga ci doon taxawee te xam ne loolu bisu Cheikh Abdou Lahad la ci biir woote googu nag mi ngi ko yaatal ba jëmee ko ci taalib yi gën a feeti bitim réew ndax ñoom ñëpp ay taalib yi lañ te fii lañ jógee dem ci réew ma te liggéey rek leen fa yóbbu te fu ci ne samp nañ fa kër Sëriñ Touba wala ñu samp fa daayira bu mag a mag biir daayira yooyu ak kër Sëriñ Touba ya fa nekk sëriñ bi mi ngi leen di ñaan fépp foo xam ne si ne mbooloom taalibe daje nañ fa bu bis bi ñëwee ñu màggal ko fàttali fa Sëriñ Abdou Lahad ci diggante ay xasida ak i berde ak alxuraanul karim lépp ñu mën ñu def ko ci biir loolu nag bàyyiwul benn réew bàyyiwul benn dëkk bàyyul fenn rawatin nag Italie moom danañ am lu mu leen ci beral loola mooy dañ ko faa cosaano di ko def fa lañ ko njëkk a defee ci biir loolu at mu jot dana yebal ko taxawe ji jëlaat na Serigne Moustapha moom Serigne Sidi yebalaat na ko ngir mu teewe ji foofa ànd ak taalibe yi màggal fa màggal gi kon loolu mooy li mu waxoon ne na jëm ci woote bi la jëm ci lépp ci bitim réew ci biir woote boobu it sëriñ bi yaatalaat na ko ba dellusi ko ci biir réew mi la ko tàmbalee ci président de la république kenn mënut a woote bés bu toll nii di tudd ko ak fi mu féete ci réew mi te jiitu luñ ko ca wàcc ba ci premier ministre am wàcc ba ci ministre de l'intérieur ba ci ministre yëpp mën naa wax ne li ëpp ci ñoom ñu ci bari wëlëri sëriñ bi lañ ay taalibeem lañ am nañ loo xam ne ñoom ñoo ko séq ak moom muy benn nga xam buñ déggee lii ña tax ñuy wax xam nañ ne fii lañ féete ak sëñ bi ci xarit ak wëlëri noonu la wàcc ba ci assemblée nationale ba ci président ba ci wàcc ci député yëpp noonu la wàcc ba ci président conseil économique social ba ci ñim àndal ñëpp ci conseil yi noonu la ko sëriñ bi yaatale ba ci parti politique yi képp koo xam si ne ci parti politique nga boo mën a nekk ak foo mën a nekk xam na ne foofu nekk ak njabootam rek fa nekk ay taalibe rek fa daje nekk kon moom ñëpp a yem ci moom kon bis bi yëpp seen bis la moom amul bis xam na ne bisub taalibe yi mooy bisam loolu leen noonu la ko wàccee ci ñi mu bokkal kër yi diine yi muy képp koo xam si ne yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallah kenn ko ne xamoon nga fa nga tegoon Sëñ Abdou Lahad ak la ngay séqoon ak moom ak wala réew te gis nañ ne ñooñu ñëpp ginnaaw Sëñ Abdou Lahad ñoom ñëpp ñu ngi feesal ñu ngi feddale wëlër bi ci digganteem ak ñoom kon ñoom bis booba seen bisa noonu la wàcc ci ba ci ñii mu bokkal Serigne Touba ñëpp nga xam si ne njabootu Serigne Touba gi lii ñu ko waxee léegi ba ci maam maaram ñëpp a ngi ci biir waaye taalibe Serigne Touba yi yëpp ñëpp ñu ngi ci biir nii ko Sëñ Abdou Lahad Jaxate waxee léegi lañ cay delluwaat rek mooy ñoom ñu xam ne fuñ fi nekk sëriñ bi lañ fi nekkal ma bëgg ñu xam ne sëriñ bi dafa mbiram teg ci tànkam dina bu bëggut a fés bëggut a feeñ bëggul ko dégg ci dara waaye doon na nit koo xam ne tey jii noonu ba ne woon lii laa soxla balaa waxtu waa jot li mën na dajale ci mbooloo man ko dajati amul kenn ku mu bokkal ci yoonu murid ko man waaye nag loolu da koy nëbbu fab dara jaam teg ci suuf na Sëñ Abdou Lahad daan nëbbee dara jaam ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñi ñëpp deen yëkkati di suufeel boppam sëñ bi noonu la ànd ak ñoom kon nun njabootu Sëñ Abdou Lahad yi ak taalibe Sëñ Abdou Lahad yi ñun ñëpp sant nañ ko gërëm nañ ko dañ koy ñaan yàlla guddal fanam wéral ay cëram liggéey bi muy liggéey Sëñ Abdou Lahad mu jiitu ko te njàgg topp ci moom noonu de lii fii mu nekk nun ñëpp siggal nañu ndax jox nañu fit gu dëgër boo xam ne si ne fii nu sëñ bi bàyyi woon ba mu fay jógee ñu léppoon si nekkoon tuut tànk wala ñu nekk doon wéy ci ndigal tey kenn ko ni ngay wéyee sa bopp xam nga loolu la sëñ bi defal amul benn doomu Sëñ Abdou Lahad boo xam ne si ne wala njaboot Sëñ Abdou Lahad xam ne si ñee nga kenn ci dara kenn dana dégg ci lu neexul yàlla wala ñu dégg loo xam bu ku la dégg dana la ne accam loolu nag buñ ko ñemee
yàlla ak moom mi ak jëmuma tax ndax bu fi nekkoon seen daal jaar ci waneen yoon wudul loo xam si ne du yoon wa gën mënuñu lu topp ci ndax fu mu jaar ñu topp te moom lu mu joxoon ñu dagg ko lu mu ne ay ci ñu ne ay ci lu mu jàpp ñu jàpp ko lu mu bàyyi ñu bàyyi ko kon dañu ñaan lii muy liggéey Serigne Touba di ko liggéey Cheikh Abdou Lahad mu yàgg koo liggéey ñu yàgg a topp ci moom fi mu bëgg àgg ci yéeneem ak liggéey mu àgg fa ndax xam nañ ne bu ko fa àggalee ñun ñëpp ay am ndam te ndamam nag mooy suñu ndam ñu ngi ñaan yàlla Serigne Touba àggale ko ngeen baal na wax dama mënewul jenn wax ji waaye lu ci dëgg ngeen jéggal ma xam ne yéene ji rek moo fi àgg waaye doonu sama jubli le 28 sulee la di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori wi di bisub alxames sëñ ci di bayiwul kenn bayiwul fenn bayiwul ñaan Mbakke nga ñaan ci nawet bi lool yàlla saa borom def ci barke waaye ku ñëw nag ci bisu Cheikh Abdou Lahad am ca ngëneeli mu fat la fu mu fat doo fanaan bi bu kenn manqué na ñépp ñu jox leen ma noppi gi daay wax man lu baax caafet jàmbaar ji muy jëfitam waykat yi sa njiyatal Cheikh Abdoulaye Lahad